léegi Muslim ibnu Aqil bi mu déggee loolu xew dafa dal di war dal di woote ni képp ku gëm Useynu képp ku gëm sa jaayanteeg moom na nga ko fekk si ba mbooloo daje fa lu mat 4 junni nit daje fa ci waa Koofa booba Muxtaar ibnu Abi Ubayd mi nga ànd ak moom yor benn raaya bu vert Abdullah ibnu Nawfal ibnu Xaaris yor raaya bu xonq mu daldi leen di waajal wàccaayu guerre ñi nekk ci wetu ndijoor ñi nekk ci wetu càmmoñ moom mu dox nekk ci digg bi ñu jëm ci Ubaydullah muy waar nit ñi ci mbirum xaani di leen wattandikuloo juyoo ni leen nag bu leen juyoo ngeen taxaw ci kii ñu téye ñu xar ci ko ci waxee ñu ko téye ndax ay kàccoor lañ booba kilifay nit ñi ak kàngam yépp it ñu ngi ci ron min baram boobu waaye bi muy ñëw seetaankat yi daal di yëkkati seen kàddu ne Muslim ibnu Aqil ñëw na Muslim ibnu Aqil ñëw na Ubaydullah ibnu Ziyaad daal di gaaw dugg ci pale bi moo ñim àndal ñu tëj bunt bi Muslim bi mu ñëwee ba ci buntu pale bi taxaw ak arme boobu bi mu yor waaye kilifay giir ya nekk ci Ubaydullah ibnu Ziyaad ànd ak moom ci biir pale ba di joxañ seenu nit naan leen dem leen bëgg ñu bàyyi Muslim ibnu Aqil ñu xupp leen tëkku leen ci ni leen bu ngeen ko bàyyiwul nangam nangam Ubaydullah ibnu Ziyaad daal di génnee kilifay giir yooyu magi xeet yi kenn maanaam giir gu ne mu génnee mag ñi mu ànd leen digal leen di nañ dugg ci Koofa waxtaan ak nit ñi ñu xëpp leen ngir ñu bàyyi Muslim ibnu Aqil politique boobu la ci doxal politique bu nax nit ñi ci xupp ak xëpp rek ñi di ko def yi saa am na jigéen joo xam day ñëw ci doomam ni ko yow tey ngaa dellu sa kër ndax li nga bëgg nit ñi dañ la ci taxaw nit dana ñëw ci doomam mbaa rakkam ni ko yow de jàmm laa la yéen te na nga xam ne bu Yasiid déggee lii ba yabal fi ay soldat bi yow mucc loo ko def sa bakkan a ngi ci xottu na ngeen dégg li ñu leen di wax nag waaw bu arme yooyu ñëwee nu ngeen def ak ñoom noonu lañ leen di waare di wax ba nit ñi di arrière ndànk par ndànk di fa bàyyi ibnu Aqil di fa bàyyi Muslim ibnu Aqil ba juróomi téeméer nit képp des fa ci ñeenti junni ña ko waral ginnaaw bi ñuy wàññiku ba ñetti téeméer nit des fa ginnaaw bi ñuy wàññiku ba fanweer nit des fa ba muy julli timis fanweer nit la àndal di julli mu jaar ci buntu Kinda ba mu génnee ba mu jullee gee ba noppi fukki nit a fa nekk ba mu sëlmalee gee ñu për dem bàyyi ko mu des fa moom képp yoon fa muy jaar ba delluwaat kër ga nekkoon sax xamu ko ndax miinu ci dëkk bi te ñoom ñépp tamit seen muy bàyyi ko kenn desu ko koy wettali kenn desu fi ku ko mën a yóbbu ci këram mu jóg nag topp mbedd yi jaxasoo ak lëndëm gi moom képp xamul fu mu jëm ba àgg ci benn buntu kër wàcc fa fëgg ko ak jigéen ñi génne fa bi jigéen ji génnee mu jigéen ji ñu ngi koy wax Tawaa dafa am doomam ju ñuy wax Bilaal ibnu Usayd dafa génnoon ànd ak nit ñi yaayam taxaw ci bunt bi di ko xaar bi mu gisee Muslim ibnu Aqil Muslim ni ko dama bëgg ndox dama bëgg naan may ko ndox mu naan duggaat ci biir bi mu génnaatee fekk ko fi mu taxaw mu ne ko ndax dangaa naanut mu ne ko kay kon nag demal ndax bëgguma ngay taxaw ci buntu kër bi lu rafet lu moom Muslim jóg ni ko yow jaamu yàlla yaa amatallah laysa li fi hada baldi manzilun wala ashir ni ko dëkk bi dama fee ñëw amu fi kër amu fi ay mbokk bu fekkee bëgg nga ak pay boo xam ne ginnaaw si tey dañ la ko fay mu ne ko pay googu lu mu ne ko man maay Muslim ibnu Aqil nit ñi dañu ma weddi war ma mu ne ko yoway Muslim mu ne ko waaw mën a Muslim
ne ko mën a muslim mu daal ne ko dugal mu dugg mu daal di koy laal mu ne ko dugal mu dugg mu daal di koy lalal daal di koy jox reer waaye ba mu ko joxee reer it réerut muy wute reer noonu doom ji ñëw gis yaayam di dugg ci néeg bi ko génn mu laaj ko ne ko lu xew mu ne ko loolu sa yoon nekku ci yow daal demal sa yoon rek waaye mu sonal yaayam lool ci gis gi muy gis muy dugg ci néeg bi ko génn yaayam wax ko ne ko nag bu ko wax kenn muslim ibnu xaqil moo fi nekk mu laa nëbbu nii xale bi tëdd ni cell waxut ak kenn waaye Ubaydullah ibnu Ziyaad bi ñu jullee gee ba noppi la wàcce ca kaw taax moomee mu làqutu woon moo ñam àndaloon ca jaraaf yi ak kilifa ya ginnaaw bu mu jullee gee la julli ba mu ginnaaw gee la génn julli ca jàkk ja daal di leen di xutba sàkku ci ñoom Muslim ibnu Xaqiil soññee ci ne nañ ko wër ni leen képp koo xam ne gis nañu ko fa moom te déclaré wu ko sa deret neen na ku ma ko andil nag diyaam lu toll ni diye ji ñu ko waroon a fay danañ la ko jox nga xam daal boole na xupp leen ak neexal leen màgget googee ba mu xëyee doomi jigéen jooju nag bi mu xëyee la ñëw ci Abdurahman ibnu Muhammad ibnu Asas xamal ko ni ko Muslim ibnu Xaqil ma nga sunu kër Abdurahman daal koy déy baayam te boobu baayam mi ngi toog fa Ubaydullah ibnu Ziyaad Ubaydullahi ibnu Ziyaad wax Muhammad ibnu Asas ne ko li la sa doom ji déy lu mu doon mu wax ko xibaar bi mu daal di koy cuut bant ba mu yoroon ci jëbi ne ko demal nga indil ma ko léegi ibnu Ziyaad daal di yónni commissaire bi jiite police yi muy Omar ibnul Xurays mu ànd ak Abdurahman ak Muhammad ibnul Ashas ñu ànd ak lu mat juróom-ñaar fukki nit mbaa juróom-ñett fukk ñoo xam dañoo war Muslim ibnu Xaqil amul lu may ñu jekki-jekki rek wër kër gi amul lu may ñu jekki-jekki wër kër gi nekk bi ñu duggee ak doole mu dal di jóg ak deeseem génne na leen kër gi ñetti yoon waaye gaañ nañu ko ci tuñum kaw gaañ ko ci tuñum suuf mi tàmbul di ko sànni ay doj mu dal di génn jëm si ci ñoom yor deeseem xeex ak ñoom xeex bu tar Abdurahman jox ko kóolu si ni ko te nga nangu rek li ñu lay woo danañ la aar ba benn jafe-jafe doo ko am mu daal di koy nangoo jox loxo daal di indi benn baax la waral ko ci daal di nangu jaasi jëm yor bi mu xoolee ba desewul dara ci boppam dafa daal di jooy xam ne dinañ ko rey daal di naagu ci boppam wax ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un noonu ñu ko wër kenn ci ñu ko wër ne ko kuy sàkku lu mel ni lii ngay sàkku nag du jooy bu ko lu mel ni dale mu ne ko wallaahi jooyu ma ngir sama bopp waaye Ousseynou laay jooyal akuk njabootam ndax wóor na ma ne génn na jëm si ci yéen tey jii mbaa dem jóge màkk di gestu Muhammad ibnu Ashas ne ko boo ko mënee yónneel ma ci Ousseynou ci sama làmmiñ ni ko na dellu boo ko mënee yónneel ci sama tur ni ko na dellu Muhammad ibnu Ashas yónnee ca Ousseynou digal ko dellu waaye Ousseynou ba mu ci jotee ci bataaxel ba wéralu ko da caa teg ni lu suñu borom dogal daal fokk mu am wax nañ ni Muslim ibnu Xaqil bañ àndeek moom ba ñëw ci buntu taax mi mu fekk ci buntu taax mi mbooloo moo xam ne ci doomi saxaaba yi lañ bokk ci ñim xam ñu xam ko ñu ngi toog ci buntu bi di xaar di yëglu ci ibnu Ziyaad ngir mu woo leen
boobu mi ngi tax lépp deret kanam gi ak yére yëpp tax deret ngir jam-jam yi ñu ko jam ak gaañ-gaañ yi ñu ko gaañ mu mar lool it bi mu xoolee gis benn pot ndox bu nekk foofu bu sedd mu bëgg koo jël ngir naan ko kenn ci ñooñu toogoon ñu wax am na ñu ni Muslim ibnu Umar al-Bahili yu la mu ne ko lii da xanaa gis nga ni sedd na lool mu ne ko waaw mu ne ko waaye doo ko mos te du dangaa mos ndox mu tàng ci sawara jahannam Muslim ibnu Aqil ni ko way xakk yow kan mu ne ko man maay ki xam dëgg te nga wedd ko man maay ki laa biire sama kilifa yow nga wor ko man maay ki nangoo dégg topp yow ngay mooy man maay Muslim ibnu Umar al-Bahili Muslim ni ko li ummikal waylu yàlla na sa ndey tuskare yow de ko xuma ko la dàq li ci nga nit yem na naa xila ni ko wallaahi yaa ma gën a yaay ci ndox mu tàng ci sawara jahannam waaye daal di toog wéeru ci miir bi ngir coono aku mar kañu wax Umaara ibnu Uqbat ibnu Abi Muayyad yónni benn surgaam këram mu andil ko ndox mu fab ndox mi ko sotti ci pot bi jox muy naan waaye xawu koo mën a naan ngir deret ju bari yi sotti ko ci ndox waaye mu naan tuuti bëñ yi ñaari bëñ kaw yu wadd ànd ndox mu ne alhamdulilah mu ne sant naa yàlla ndax li ma dese woon ci wërsëgu ñu ma sedd mooy góoxub ndox bii ginnaaw bi ñu daal di koy yóbbu tàbbal ko dugal ko ci Ibnu Ziyad ba mu taxaw ci kanam Ibnu Ziyad bi mu ñëwee nuyu ko nangu ko nuyu ñu ne ko doo nuyu kilifa gi mu leen déedéet ndax bu ma bëggee rey jiwul ma di ko nuyu bu fekkee du ma rey dinaa ko nuyuwaat lu bari fekkee dana ma fi bàyyi dinaa ko nuyuwaat lu bari Ibnu Ziyad ne ko yow Ibnu Aqil yow yaa ñëw fii fekk nit ñi dajaloo doon benn yaa fi ñëw fekk nit ñi seen baat di benn nga ñëw ngir tasaare leen bëgg a tàqale baati tasaare baati nit ñi bëgg a tàggale mbooloo mi bëgg fi indi fitna bëgg ñuy reyante mu ne ko déedéet loolu di andiwuma waaye waa dëkk bi ñoo wax ne sabaay dafa rey ñi fi baaxoon tuur seeni dara jëf ci ñoom jëfi Kisra ak Kaysar moo tax ma ñëw fi ngir digal leen ak maandute ak woo leen ci ñu àtte woo alxuraan téere yàlla bi Ibnu Ziyad ne ko loolu lu ci sa yoon yow kàccor bi ndax loolu yi nga wax ni danga koy indi fii mënoo ko woon a jëf ci Madina ba nga fa nekkee dafa naan sàngara Muslim ibn Aqil ni ko man ma naan sàngara wallaahi yàlla xam na ne li ngay wax du dëgg te yàlla xam na ne xamoo ci li ngay wax dara xanaa yow yaa ma gën a yaay ci naan sàngara ki ma gën a yaay ci naan sàngara kay mooy kii xam di naan deret di tuur dereti jullit yi di rey bakkan yi nga xam ne suñu borom daf ko araamal di rey ci kaw meram di rey ci kaw njortam ba noppi nag di ko jëlal di fo mu mel ni defut dara ne ko yow yaa ma gën a yaay ci loolu Ibnu Ziyad ne ko yow kàccoor bi fu mel ni sa xel sa bakkan di laa puus ci di la bëgg loolu di la xeymem loolu loo xam ne yàlla dafa dox sa diggante ak moom te it yàlla gisul ni yayoo nga ko mu ne ko kan moo ko yayoo yow Ibnu Ziyad mu ne ko amiru Yasid moo yayoo lii ngeen di xëcc mu ne ko alhamdulilah ala kulli xaal mu ne ko dafa mel ni da ngeen a yaakaar ni mbir mi da ngeen ci am dara mu ne ko déedéet yaakaaruma ko yaqiin la ma ci am leer Ibnu Ziyad continué di ko ŋañ di ŋaññ Xuseyn di ŋaññ Ali Muslim noppi tontuwaatu ko di cal Ibnu Ziyad ne ko mbaa xam nga ni dama lay rey mu ne ko aha noonu la mu ne ko waaw mu ne ko bismillah daal di ko waaye may ma dénkaane li ma bëgg a dénkaane su mu ne ko dénkaaneel mu xool ña fa toogoon gis Omar ibnu Saad ibnu Abi Waqaas mu ne ko yow Omar sama yow di am na nu mbokk ma yow dama am ci yow soxla jógal ma wax la ko
waaye Omar ñi mawut a jóg ba ni ko Ibnu Ziyaad joxe ndigal mu doog a jóg mu sàkku ci moom ni ko dama fay amee bor sàngam nañ ma ko fayal te bu ñu ma rey it na nga sàkku sama yaram ci Ibnu Ziyaad ngir denc ko te it nag ma yónneel ca Xuseynu ni ko bu mu ñëw noonu mu defal ko mu diisoo ci ak Ibnu Ziyaad mu d'accord ko mu bind bataaxil ni ko dellul bu la waa Kuufa wor ndax weddi nañu la ni ko bu ñu la war mukk dama daal di dellu bataaxel boobu bi mu ko bindee woon ko Ibnu Ziyaad mu wéyal ko ni ko Ousseynou moom bu fekkee soxla woon duñu ko soxla waaye nag bu jëm see ci noonu nag duñ téye suñu bopp ci moom daal di digal Muslim ibnu Aqil digle ni Muslim nañ ko yéegal ñu yéegal ko ci kaw état kaw taax ma mi ngi kàbbar di wax allahu akbar di wax laa ilaha illa allah di sabbal yàlla di jéggul yàlla di ñaan waaye benn waay bu ñuy wax Bukayr ibnu Imraan moom lañ ko boole mu yéegal ko ba ca kaw mu dagg bopp bi puus bopp bi mu wadd ci suuf mu toftal ci yaram wi loolu ñu ngi ko def ci juróom-ñeenti fan ci aw tabaski ci atum juróom-benn fukk ci gàddaay noonu it Ibnu Ziyaad digle ñu rey Haani ibnu Urwa moom itam ñu yóbbu ko ca daral ga reye ko fa dagg boobu génn ko Xuseynu ca mag Ousseynou bi mu jotee bataaxelu Ibnu Aqil Muslim ibnu Aqil ci mu di ko wax ni ko ñëwal génn ko Ousseynou ca mag Ousseynou bi mu jotee bataaxelu Ibnu Aqil Muslim ibnu Aqil ci mu di ko wax ni ko ñëwal te ginnaaw bi li xew lépp xew muy rey gi ñu rey Muslim ibnu Aqil te Xuseynu yegu ci dara mi ngi dogu rek ci dem mu génne Màkka ci bisu ak tarbiya muy bisu juróom-ñetteel ci bisu juróom-ñett ci weeru tabaski wi jëkk ñuy rey Muslim ibnu Aqil ci benn bis rek ndax Muslim ñu ngi ko rey ci bisu Arafa nit ñi bi ñu yëgee génn ko Xuseynu ñu am ci tiitaange lool wattandikuloo ko it génn gi boroom xalaat yépp te am ci moom cofeel lañu ko jox xalaat mooy bu mu génn dem Iraq lañu ko digal mooy mu toog ci Màkka ñu fàttali ko li xewoon diggante baayam ak waa Iraq la xewoon diggante Xasan magam ak waa Iraq wax nañ Ibnu Abbas radiyallahu anhu dafa wax ni a ñëw ci Xuseyn ni ko nit ñi dañoo siiwal ni dangaa bëgg a dem Iraq dama bëgg nga leeral ma loo bëgg mu ni ko waaw dogu naa ci dem ci benn ci ñaari bis yi insha allah Ibnu Abbas ne ko dama bëgg nga leeral ma bu fekkee ñoom bi ñu lay woo dañoo rey seen kilifa ba noppi dañoo rey kilifa ba dàq seen noonu ba noppi ba takk seen biir door laa woo bu demee noonu de mën ngaa dem waaye nag bu fekkee seen kilifaa nga fa di dund sax fa not leen ay jaraafam di lijjanti réew yi bu ñu la woo it dañu laa woo ci fitna ak xeex bul dem man de ragal naa lool nit ñoo ñee ña la woo ñu xëcc leen ci seen bopp ba def leen sax ñu doon ñoo xam ne ñooy xeex ak ña la woo woon la ak cofeel rek ba wutul ñooy wala ko dal ci sa kaw ci pexe yi kilifa yooyu Ousseynou ko daal dinaa def listixaar xool ba xam lu may gis ñoo baas génn ci ëllëg sa mu ñëwaat beneen yoon ni ko sama doomu baay man de jéem na ma jéem a muñ waaye mënu ma muñ man de tiit naa ci yow lool dem bi nga bëgg dem waa Iraq ay warkat lañu bu wóor ci ñoom te nga toog ci dëkk bii ba waa Iraq dàq seeni noon nga dem fa dàq seeni noon nga dem
bu fekkee mën a ñàkk génn te nga dem yaman ay sangee nga fa ay xure nga fa sa baay am na fa ay talib nga beru di bind bataaxit nit ñi di yabal ñi ngay yabal ñuy woote yaakaar naa boo defee loolu de li nga bëgg da nga ko am te coono yu bari mën na ci bañ am Xuseyn ni ko yow sama doomu baay xam naa ni day danga may laabiire xam naa ni nit ko am ci man ak ñeewante ak jotal waaye nag dama dogu ci dem ba noppi mu ne ko bu fekkee mënoo ñàkk dem rikk waaye bul yóbbaale sa njaboot gi bul yóbbaale xale yi ak jigéen ndax man de ragal naa ñu ray la nañ rayoon Usmaan ay soxnaam ak doomam di jàkkaarloo moom di ko xool giñ naa ci yàlla ne bu ma xamoon ne bu ma siiwee ci sa kawar gii ñu ne kër tën fii nit ñi duñ ma xeeb la te su ma ko defee nga topp ma ci li may wax danaa ko def di ko waaye nag xam naa ne man ngaa seral rek xolo bi Ibnu Zubayr ci bàyyee gi koy bàyyee Hijaas dem sa yoon daal di génn bi mu waxee moom loolu moom Ibnu Abbas dafa daal di génn daje Ibnu Zubayr ne ko Ibnu Zubayr sa xol sedd na ndax Ousseynou ngi nii di génn jëm Iraq bàyyi la ak Hijaas lii mooy li ko Ibnu Abbas wax Ibnu Umar radiyallahu anhu mi ngi woon Makka bi mu déggee ne Xuseyn mi ngi waaj a dem Iraq mu dab ko wax nañ ne dab na ko ci doxub ñetti fan ne ko ana foo jëm mu ne ko Iraq mi ngi yor ay bataaxel yu bari ne ko seeni téere seeni bataaxel seeni leetara ngi nii seeni jaayante ngi nii mu ne ko bul dem waaye Xuseyn bañ rek gàntal Ibnu Umar ne ko déglul ma waxta ma nettali la ab xadis Jibril ñëwoon na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tànn loo ko diggante àddina ak alaaxira yonente bi tànn alaaxira bëggul àddina te yow de aw daggit nga ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam giñ naa ci yàlla ne kenn ci yéen du méngoo xilaafa gi mukk abadan yàlla li tax mu dox seen diggante ak moom mooy bëggal leen lu ko gën waaye mu bañ a deltu gannaaw Ibnu Umar daal di lëngoog moom daal di jooy ne ko dénk naa la yàlla waaye nag néew bu ñuy dénk yàlla rek la dénk naa la yàlla néew bu ñu dénk yàlla Abdullah ibn Amr ibn As ba mu déggee dem ak Xuseyn dafa wax ne Xuseynu dafa gaawe dafa yàkkamti ab digam daal ni su ma ko jotoon de duma ko bàyyi muy génn mukk te daf ma not ndax ci Banu Haashim la mbir mii tàmbalee woon te ci lay jeexe saa bu ngeen gisee ku bokk ci Banu Haashim ku moomati ku yëlefati rek na ngeen xam ne adduna jeex Abu Saïd al-Xudri radiyallahu anhu ne Xuseyn yaa Aba Abdillah man di damay leen laaj te ko am ci yow ak ñeewante la dama dégg ñu ne waa Kuufa dañ laa bind leetar di la woo bul dem dégg naa sa baay di wax ca Kuufa di wax ñii di yokkat naa leen bañ naa leen ñoom itam yokkat nañu ma bañ nañu ma ñii de ak matale du bàyyi ko ci ñoom matale couleur du bàyyi ko ci ñoom mukk ñii de ku leen gañe it gañe nga cër ba yées ci cër wallahi amuñ yéene amuñ ak dogu ci dara mun ñoo muñ it des noonu la ko Abu Saïd al-Xudri waxe moom tamit tere ko dem gi Jaabir ibnu Abdullah tere na ko dem gi Saïd ibnu Musayyab wax na ni Ousseynou day bu génn toon moo gën Abu Waaqid al-Laysi noonu Abu Bakr ibnu Abdurrahman ibnu al-Haaris ibnu Hisham ñëw ci Ousseynou ni ko yow de gis nga waa Iraq liñ defoon sa baay defoon ko sa mag Xasan waaw nga bëgg a dem ci ñoom waa Iraq jaami àdduna lañu maa ngi lay fàttali yàlla ci sa jëm ci sa bopp mu ne ko yàlla la yàlla fay yow sama doom baay aw yiw waaye nag lu yàlla atte loolee day am Abubakar ni ko inna lillahi wa inna ilayhi rajiun Abdullah ibnu Jaafar
bind ko ab bataaxel di ko wattandikuloo waa Iraq. Useynu tontu ko ne ko dama gént ak gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu digal ma mbir moo xam ni duma ko wax kenn te du dama caa taxaw ba noppi. Umar ibnu Amr ibnu Saïd ibnu al-Aas ki nekkoon ka doonoon naa'ib ca Makka ak Madina moom itam bind ko ne ko dama dégg ñun dangaa bëgg a dem Iraq maa ngi lay muslul yàlla ci ak ñaayoo. Useynu tontu ko ne ko bu fekkee sa lettre bi njëkk rek nga ci jublu ak jokk ma yal na yàlla fay ak yiw ci àdduna ak alaaxira waaye nag ñaayoo de kenn kuy woote jëm ci yàlla di def lu baax doon ab jullit bu leer di ñaayoo moom amut. kenn kuy woote jëm ci yàlla di def lu baax doon ab jullit bu ñaayoo amut. noonu Useynu yónnee Madina ngir ña woyof ci Bani Abdul Muttalib ñu ñëw di fukki nit ak juróom-ñeent ak fukki góor ak juróom-ñeent ak i gone ki jigéen yoo xam ne ci ay ñenn ñi ay mbokkam lañu ñenn ñi ay doom yu jigéen lañu ay soxna wax nañu ni bañ génnee Muhammad ibnul Xanafiya dab na leen rakkam doon Seydina Ali wax Useynu ni ko man gisuma génn du sama xalaat génn gi génn dem Iraq man ànduma ci waaye Useynu dëkkul te moom ba Muhammad ibnul Xanafiya dafa téye ak njabootam yebal ca kenn mu ànd ak Useynu ba Useynu sax am na lu mu ko ci jàppaloon ni ko yow kon daal say doom ñoo la gënal sa doom daal nga tànn say doom nga tànn ci ñu ànd ak moom ci béréb bu ñu war a rey yow say doom la ma gënal mu ne ko déedéet aji woowuma ñu di la rey di leen rey ak doonte sax ñu rey la mu ëpp fi ñun lu mën a def waaye nag ñu boole leen di leen rey amul benn njëriñ am la Useynu génne jëm Iraq ànd ak njabootam ànd ak lu ma juróom benn fukki nit ci waa Koofa ñu ànd ak moom loolu mu ngi doon bisu ak tarwiya juróom-ñetteel weeru Zulhijja ci atum benn fukk ci gàddaay. Useynu dafa daal di wër Kaaba gi dox Safa ak Marwa daal di wàññi kawaram daal di yeewi ku ci umraam daal di jublu Iraq nag booba nit ñi ñoom ñu ngi jublu jëm Mina moom mu jëm Iraq. jël nañ ci Uqba ibnu Samaan mu wax ni Useynu bu mu génnee Màkka ndawi Amr ibnu Saïd ñu doon kilifa ak Màkka dañ ko dogale booba Yaxya ibnu Saïd moo leen jiite ñu ni ko léegi wëlbatikul ana foo jëm mu bañ daal di wéy bañ xëccoo ba dóorante ay yar ak yat daal di terewu gu dëgër gu diis Useynu daal di wéy mu woo ko ni ko yow Useynu ndax doo ragal yàlla ndax da ngay génn ci mbooloo ndax da ngay tasaare xeetu yonent bi ginnaaw bu ñu dajaloo waaye Useynu dafa daal di tawil aaya bi rek ni ko lii amali wa lakum amalukum antum bari'uuna mimmaa a'malu wa ana bari'un mimmaa ta'maluun maag sama jëf yéen sama jëf dañ ngeen ci li ma nekk waaye ma itam dañ naa nag ci li ngeen nekk. wax nañu ni Useynu daje na ak Farasdaq mu laaj ko léegi nit ñi ci luñ nekk Farasdaq ni ko xooli nit ñi de yow la ñu àndal waaye seeni jaasi nag Bani Umayya la àndal. Useynu daal di jàll waaye xamul dara yëgul dara ci li xew ci rey gi ñu rey Muslim ibnu Aqil muy def nag ndoxi arab yi ndox moom ci romb rek mbooloo ñëpp topp ko ci yoon wi la dajeeg bataaxel bi koy leeral ni ko rey nañu Muslim ibnu Aqil bi mbooloo Useynu moom yi déggee ni rey nañu Muslim ibnu Aqil
Banu Aqil dañu daal di jóg daal ni wallaahi du nu dellu te jotuñu suñu deret mbaa boog la suñu mbokk mos ñu mos ko. Ousseynou noonu la wéyee ba dem ci biir bu ñu wax Hajar foofu la taxaw ni leen kat sunu parti bi sunu chia yi kat war nañu ku ci bëgg a dëpp ci yéen man ngaa dëpp te dara du ko ci fekk dara du la ci fekk. nee na mbooloo mi daal di tasaaroo di jël ak càmmoñ mboolem ñu ngi ko toppoon jàpp ni dafa jëm si ci lu takku lu leer nañ ñi dañoo daal di dëpp ba ña àndoon moom jóge Màkka képp ñoo fa des. bi fajar jotee ñu digal ay xale ñu root ci ndox mi te baril ko noonu la Ousseynou jàlle ba àgg ci béréb bu ñuy wax siraaf boobu fa la daje ak arme yi Ibnu Ziyad junni faris junni ñu war ñu ànd ak ku ñu wax Harb ibn Yazid kooku moo doonoon kilifa police yi Ubaydullah ibn Ziyad mu doon muxaddima arme bi nga xamante ni moom mooy jiitu si ci arme bi nga xam ni moom la ibn Ziyad yebal. ñu ñëw ba jàkkaarloo ko Ousseynou ci waxtu tisbaar Ousseynou ak ñi mu àndal ñu ngi kaaraw ràngoo seeni jaasi. Ousseynou digal ñu mu àndal ñu dem ñu root ci ndox mi wëgg seeni fas wëggaale fas yi ñee nga xam ni ñooy seeni noon yi jàkkaarlool. bi waxtu tisbaar jotee Ousseynou digal benn waaye mu noddu bi mu noddee mu génn ñu ngi sol benn ñëgg làmbaayu taraxlaayu dafa làmbaayu waa di sol ñaari dàll ñu xutba nit ñi boole leen ñoom ñëpp ay àndandoom ak i noonam mu xutba leen daal di leen di balu àq ci ñëw bii mu ñëw xamal leen yët ni leen waa koo fa kat ñoo ma bind bataaxal ni amuñu ñoo bind ay bataaxal ni amuñu ilimaan amuñu kilifa ni ma soo ñëwee danañ jaayante ak yow xeex ànd ak yow. noonu ñu taxawal julli gi Ousseynou wax Harb ibn Yazid ni ko ndax dangay julli yaag sa mbooloo Harb ni ko déedéet jullil noonu ñu julli topp ci sa ginnaaw. Ousseynou moo jiite ñaari mbooloo yëpp ba mu noppee dugg ci ab xaymaam ba waxtu takkusaan jot mu génn julli takkusaan. Harb ni ko waaw man di damaa xamul bataaxal yi ngay wax moom yow mu doon ak ñan ñoo ko bind. Ousseynou génnee jalub téere teg ko ci kanamam mu tasaare ko xool jàng ci ab lim daal di ne ko ñun bokkuñu ci ñi nga xam ne bataaxal yi ñun daal li ñu digal mooy bu ñu dajeek yow ñu bañ a tàggoo yow te duñ laay yóbbu ba ca kanamu Ubaydullah ibn Ziyad. Ousseynou ni ko nag al mawtu adnaa min zalik li nga wax nag dee ko gën a yomb dee moo gën a yomb nga dem yóbbu ci kanamu ibn Ziyad. Ousseynou wax ñi mu àndal leen war leen ñu war jigéen ñi war ba mu bëggee dëpp ñu dox digganteem ak dem. Ousseynou wax Harb ne ko sakilat ka umuk ni ko ana loo bëgg léegi. Harb ne ko man kenn digalu ma xeex yow waaye dañ maa digal ni su ma dajee yow bu ma tàggu yow te du dama laa yóbbu Koofa ci ibn Ziyad. bu fekkee bañ nga nag kon dangay jël weneen yoon woo xam ni du la yóbbu Koofa te du la jaroo ma gis yoon ngay jar la ko toppee Ousseynou jël wetu càmmoñ Harb di dox làng ak moom di ko wax ni ko Ousseynou maa ngi lay fàttali yàlla ci sa bopp ndax maa ngi lay waatal ni boo xeexee dañ ray de. Ousseynou ni ko dee képp ci nga may tiit di wax bayit wi muy sa am bay wa ma bil mawti aarun ala al fata ida ma nawa xaqan wa jahada musliman ko dinaa wi ndax dee moom du gàcce ci nit bu fekkee dëgg la yéene te jihaad doon ab jullit. wax nañu ci guddi gi dafa gëmmeentu ba bopp bi lang mu yeewu moom Ousseynou daal di wax ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un alhamdulillahi rabbil alamin daal di wax damaa gis benn gawar bu war aw fas di wax ni nit ñi day ñu ngi dox waaye dee gi
mi ngi dox jëm si ci ñoom ma xam ne suñuy bakkan lañu ñuy tàgge noonu ca ëllëg sa ca suba sa la Umar ibnu Saad ibn Abi Waqaas ñëw ànd ak ñeenti junni gawar ñeenti junni nit ci ndigalul ibnu Ziyaad dañuy wax dañ ko waajalal ab arme mu jëmoon ak Daylam bi mbirum Xuseynu dikkee la ko ibnu Ziyaad jox ndigal ci mu dem ca Xuseynu bu noppee ci moom nag doo ko dem ak Daylam waaye wax nañ ni Umar ibnu Saad sàkku na mu jéggal ko waaye mu ibnu Ziyaad bañ ni ko ba la neexee daal ma jéggal la te folli la fii fépp dina folli daal léegi mu ne ko may ma diisoo ak samay mbokk waaye comme diisoo kooka ni ko folliku ci pali àddina yëpp de moo gën ci yow ngay taq ci dereti Xuseyn folliku ci pali àddina yëpp moo gën ci yow ngay taq ci dereti Xuseyn ku mu diisoo rek mu tere ko ibnu Ziyaad xëpp ko tëkku ko ci folli ko ak ray ko ba tax mu ñemewuti bañ a dem mu daldi dem moom Umar ibnu Saad ibn Abi Waqaas dem dajeeg moom ci ab béréb daal di yónnee ay ndaw ci moom laaj ko ni ko lu la fi andi Ousseynou ni ko waa Kuufa ñoo ma bind bataaxal ni ma ñëwal waaye bu fekkee bañ nañu ma dellu Makka bàyyi leen Umar ibn Saad ba mu déggee wax jooju dafa wax ni ndax yàlla musal ma ci xareek moom daal di bind ibnu Ziyaad loolu yi wax ko ibnu Ziyaad ni ko doxal digganteem ak ndox mi ni ñu doxee woon digganteem ak Usmaan mañ reyoon te toj ko mu mel ni kon foofu feeñ na ci rek dellu siwaat mbokk Usmaan bi ak xew-xew ya ca amoon mel na ñu yeesawaat na ko foofu ndax dañu ko doxal digganteem ak ndox mi nañu doxee woon diggante Usmaan ndox mi te it nga wax Ousseynou mu jaayante moom ñi ànd ak moom ñu jaayanteeg Yazid ibnu Muawiya buñ ko defee ñu xool li ñu xool wax nañu ne Ousseynou sàkku na ci Umar ibnu Saad moomu nekkoon na ko bàyyi waaye dafa mel ni loolu ci xar la ko jëkkoon a sàkku ni ko mu may ko mu jàll ci Yazid mbaa mu may ko mu dellu Hijaas mbaa mu may ko mu dem ci benn poste ci poste yi xeex fa ak yéefar yi ba mu yàlla dogal ci moom waaye xarum Yazid nanguwutoon d'accord dara ci loolu waaye nag benn bataaxel Ubaydullah ibn Ziyad wax ko ni ko Xuseyn ne benn nit yi lu ngeen ci d'accord rek mu ànd ci yéen muy mën a dellu Hijaas mbaa mu dem ca Yazid ba teg loxoom ci loxoom mbaa boobu mu bàyyi ko mu dem ci poste yi benn poste ci poste yi jihaad ba yàlla dogal li mu dogal ci moom waaye bi ñu waxee bi bataaxel bi ñëwee ci moom Ubaydullah ibn Ziyad dañu wax dafa d'accord ni ko loolu d'accord na ci waaye Shimr ibn Dhil Jawshan dal di jóg ni ko déedéet doo ci d'accord mukk te dafa wàcc si ci sa àtte moom ñu mu àndal daal di koy xambaat ni ko dégg naa ñu ne Ousseynou ak ibnu Saad dañuy toog ci diggante ñaari armo yi di waxtaan guddi gépp ibnu Saad ni ko wax nga dëgg daal di yabal Shimr ibn Dhil Jawshan moomu ni ko demal bu fekkee Ousseynou ak ñi mu ànd nangu ñoo wàcc si sama àtte baax na buñ ko nanguwut waxal Umar ibnu Saad ni ko na xeex ak ñoom bu yee xamtalu nag rey ko moom ci jëmmi boppam te doon buur bi yow te doon kilifa gi rey ko te jiite nit ña léegi daal di bind Umar ibnu Saad xupp ko ci yee xamtalu bi mu yee xamtalu ci xeex ak Xuseyn bi Shimr ibn Dhil Jawshan ñëwee andi bataaxelu Ubaydullah ibn Ziyad Umar ne ko yal na yàlla soril sa kër yow day wóor na ma ni li ma ko waxoon yow nii yaa dox diggante moom nangu gi muy benn ci ñett yooyu Ousseynou sàkk Shimr ni ko daal danga may wax rek looy def ndax dangay xeex ak ñoom wala danga may bàyyi ak ñoom Umar ni ko déedéet bàyyi man maa koy féetewoo daal di koy teg ci ñi dox ak tànk ci waa arme bi ñu ciy dox ak seen tànk
daal di buur jëm ca Xuseynu ci ngoonu alxames tolloog juróom-ñeenti fan ci weeru Muharram. Omar ibn Saad daal di woote ñu war ginnaaw bu ñu julli takkusaan jëm ci Xuseynu mi ngi toogoon ci kanamu xayma ba lëkkaayu rango jaseem gëmmeentu sax ba bopp bi xaw a liis waaye mu dégg mbokkam kenn ci jigéen ñi mu àndaloon dégg coow li daal di ñëw yee ko. Ousseynou dellu si daal di wax ni dama gént gis yonent bi léegi mu wax ma ni ma yéene bi waaja laxas jëm si ci noonu. Abbas ibn Ali daal di ñëw ni ko gaañ ñëw nañ de Ousseynou ni ko demal ci ñoom laaj leen lan lañ